xam nga laïcité dafa ñëwoon pour tontu ay question parce que boobu église bi dafa coaliser ak buur bi parce que France boobu royaume la woon léegi nitu diine yi ci église bi lépp loo xam ne buur yi ñu ngi koy def ci jaay doole ñu ne leen diine jee ko santaane soo bëggee fippu ñu ne la nangul dogalu yàllaa kii noonu comme ni ngay gisee nii rek yenn kilifa diine yi nga xam ne état rek la ñuy àndal loolu dafa yàgg. woy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim allahuma salli ala muhammad wa ala ali muhammad asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokk yéen ñuy topp fii ci Az-Zahra TV ñu ngi am mbégte kontaan bu baax a baax ci topp ngeen ñu topp te ñu ngi ñëwaat ak yéen seen émission bii ñuy wax kàddu daara yi ñu ci dal ay sëñ daara parfois ñu dem ci yenn daara yi tey rek ñu dalal gan gu màgg-màgg muy al oustaz Mouhamed Lamine Dramé di kilifa diine waaye nekk koo xam ne dundam yëpp jàngale lislaam la waaye tamit taxaw ci réew mi ci question yu bëree bëri xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo incha allah ñu doog a dugg ci waxtaan bi oustaz asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. oustaz maa ngi am mbégte dalal leen ci seen kër. ñu bokk daje fii ci Az-Zahra TV nga xam ne chaîne la boo xam ne ndongo daara yi yëpp ñu ngi ciy gis seen bopp te ñu ngi yaakaar ne à l'avenir dina am rôle yoo xam ne dina ko jouer ci espace médiatique bi parce que ci fierté daara yi ci ngeen bokk. di nuyoo nag ñi ñuy seetaan ñëpp ci àddina bi waaye rawatina nag suñu xarit suñu doomu ndey Cheikh Ahmadul Mukhtar ar-rajulul qur'ani macha allah maag moom am na alaqa bu yéeme bu nekk suñu biir boo xam ne yàlla xam na ko maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziar di nuyu waa Canaba yëpp Canaba surtout Canaba moom sama dëkk la waaw foofu am nañ fa ay fan yoo xam ne deesu ko fàtte li ñuy wax ayyaamun min al umri la tumsa waaw ayaam yoo xam ne zikrayat jamila jiddan yoo xam ne du dañ di leeral suñu dund ñu ngi leen di ziare bu baax a baax di leen dalal. waaw oustaz tey ñu ngi bëgg a waxtaan ci benn thème te mu nekk thème bu am solo mooy l'islam politique mu nekk thème boo xam ni lu gaar la mën naa jàpp lu gaar la ndax l'islam moom l'islam globalité la ñu xam mooy al islam sumuliya xam ne dafay global lépp nekk ci biir oustaz lu tax baat boobu lu ko indi ci saaxa bi léegi ak waaw xam nga jullit yi dafay am moment yoo xam ne dañuy yëkkati ko am doole am moment yoo xam ne dañuy néew doole yàlla pouvoir yëpp da koo téyel boppam joxu ko kenn même yonent yi mu mos di yónni xamuñu séparation des pouvoirs kilifa diina kilifa àddina wala prophètes yi ñoo yor affaire u àllaaxira yéeféer yor affaire u àddina loolu mustu am dinaa la si jox firnde lii wane ne loolu mustu am dañuy wax ne buur yi mos a yilif àddina yëpp ñeent lañu ñeenti buur ñaar ñi jullit lañu ñaar ñi yéeféer lañu Namruz ibnu Kanaan kooku yilif na àddina moo jamonoon teg Ibrahima Xalil Buxtu Nasar yilif na àddina waaye bu ñooñu jàllee parce que Namruz dafa jaayanteeg seytaan pacte la signéwanteeg moom mu jox ko pouvoir mooy tey ñi ngay gis ci président yu bëree bëri kilifa àddina bi nga xam ne suñu bëggee falu dañuy dugg ci ay lobby dugg ci franc-maçonnerie dugg ci nangam ak nangam pour am nguur loolu ca Namruz la njëkkee bi mu jaayanteeg Iblis dooleel ko jox ko pexe yeneen ñaar ñi jullit lañu muy Seydina Suleymaan alayhi salaam prophète la keneen ki mooy Zulqarnayn inna makkanna lahu fi l ard wa aataynaahu min kulli cheyin sababa fa atbaa sababa xatta ida balaga magriba shams wa hakada
ñaari buur yi ay jullit lañu yilif nañu àddina kon dama la bëgg a wax ne la même ñi jiitu yonent yàlla Muhammad kilifa diine yi ñoo daan yor pouvoir yi ñoo daan yor nguur yonent bi wax ko ci xadis nag kaana banu israila tasuusuhum al anbiyaaw waaw tasuusuhum al anbiya xadis saxiix la nee na giir banu israil seen kilifa politique yi moo doon yonent yi waaw même boo xoolee ba ci yonent yàlla Isa niñ ko rey ak lépp da ngay gis ne politique da ciy dugg dictature da ciy dugg injustice da ciy dugg ba ni ñu faate yonent yàlla Isa kon politique kenn du ko xàmmeeg l'islam ñoom mos di ànd duñ leen tàqale l'islam nag mooy diine ji yàlla wàcceel mboolem yonent yi ci la ñu nekkoon noonu lañ ñëwee di ñëw ba ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw taxawal dawlatul madina dawla état madine dégg nga xam ne juif yaa nga ca chrétien yaa nga ca ñëpp a ngi ci ku nekk ñu jox la sa àq waaw ñu bëri dañoo foog ne buñ ne réew mi dañ fay atte l'islam léeg-léeg nga dégg yenn tappalekat yi ne chrétiens yi nuñ leen di def chrétiens yi ci seen jàmm la ñuy nekk kenn du leen def dara li leen seen diina sant la ñuy dig am na sax fu mu toll foo xam ne bu fa tolloo état ci boppam mooy jinne ci budget état bi tabaxal leen église suñu bëggee lekk seen li nga xam ne seen diina may na leen ko dañ leen koy bàyyi ñu lekk ko loolu la dañ leen di protéger aar leen droit yi nga xam ne citoyen réew mi am nañ ko yooyu la ñuy am donc loolu ñuy bëgg a jaxase ñooy wax yooyu noonu yonent yàlla Muhammad taxawal état boo xam ne mooy état bi gën a màndu ci kaw suuf muy dawlatul madina mooy état Médine bi mu fi jógee ñu ko fi wuutu muy Seydina Aboubacar Siddiq kon yonent bi chef de l'état la woon waaw si maanaam njiit la woon bu jiite réew comme ni ñu koy waxee xam nga boo xoolee Seydina Aboubacar bi yonent bi génne àddina xare yim takk yëpp affaire politique la seetlu nga ko xeex yi gën a métti ci xeexam yi mooy xurubu ridda mooy ñu murtat génn ci l'islam léegi kan mooy déclarer guerre chef de l'état te Sénégal buñ doon guerre la qadarallah président Macky Sall képp moom la yoon may mu décréter guerre mu déclarer guerre bi Seydina Aboubacar déclaré guerre xeex ak xurubu ridda ñu murtat ba genn wàll ñu bëri dellu si waat ñoom ci l'islam beneen guerre bi mu def mooy xurubu maani ay zaka ñu lànk ne du ñu joxe azaka ci la leen waxee woon na leen su ngeen daan jox yonent bi lu toll ni geenu fas karaw geenu fas ngeen xañ ma ko dinaa xeex ak yéen ba ngeen jox ma ko parce que mooy buur bi mooy chef de l'état bi loolu dafay taxawaay comme ku jiite aw askan ku jiite am réew wa hakaza Seydina Omar noonu la doxale Seydina Ousmane Seydina Ali hatta al umayyuuna yi bi nga xam ne seen dawla diire na presque lu ëpp téeméeri at mais bi ñu ñëwee malgré uyub yi am ci seen atte ak yenn difficulté yi nga xam ne créé nañ ko gaa yi mais dañ daan def ay futuhaat réew yu bëree bëri ñoo ko ubbi dugal fa l'islam di jihaad dawla islamique di taxawal xadaara islamiya malgré royauté la te royauté amul ci l'islam maanaam loolu alxilaafa rachida inkisaar bi am foofu la amee mooy comme niñ koy waxee Muawiya awwalu malikin fil islam dégg nga kon léegi déviation tàmbali na am wala xilaafa rachida ar rushd bi ñu amoon nga xam ne su mat xilaafa ala minhaji nubuwa léegi bada al inxiraaf shay'an fa shay'an fi umuri al hukm mais malgré tout ça inxiraafaat yooyu nga xam ne am na kaanu yaxkumuuna bi shar'illah wa kaanu yaftaxuuna al buldaan wa kaanu yursiluuna al juyush dégg nga fu nekk raaya laa ilaha illa allah muhammad rasulullah yurafrifu fawqa al aalam kon loolu mësuñu xam ñii mooy nitu diine ñii mooy nitu politique loolu amul boo xoolee li nga xamul sax bu njëkk oustaz
comme ni ilimaan bi di xutba ajjuma bu jot boobu ki jiite réew mi moo daan xutba juma est-ce que xam nga loolu Seydina saxaaba yi yëpp ñi jiite jullit ñi ñëpp bu jullit juma jotaan ñoo ko daan jiite te maanaam bu fekkoon normal na ba normal Macky Sall mooy jiite juma kon islam waaye moom xawma wan saar lay jàng waaw damay joxe exemple rek waaye moom xam naa ne mënut jiite juma waaw mais kon islam siyaasi moom amul place ci déedéet amul place maa ngi waa développement bi ma lay wax beneen bi nga xamee ne umayyuuna yi daanu nañu ñi ci tegu mooy abbasiyuuna yi abbasiyuuna yi daanaka arbaamiatu qarn waa afan arbaatu quruun dirigé nañ ko l'islam ñeenti téeméeri at seen mamlaka bi biire na ko abbasiyuuna yi nga xam ne daanaka buur yi gën a mag ci buuri l'islam yi ku mel ne Haruna Rachid ci ñoom la bokk mais boobu dégg nga amul séparation de pouvoir dégg nga buur baa ngi fii di teral ulama yi ñuy jàngale di tas xam-xam di fent ay mbir ci science ci xam-xam bul fàtte ne ci jamono Haruna Rachid ci lañ njëkk a créé montre boo xam ne biñ ko yóbbu Haruna Rachid jox ko buuru France bi Europe ki ñu doon wax Charlemagne biñ ko indilee montre bi dafa ragal montre bi dafa foogoon ne montre bi day màtte xamu ko c'est-à-dire loolu bu njëkk iktishaaf bu yéeme la woon wa hakaza ñu continuer di def seen iktishafaat yi di ci wàllu xam-xam ci wàllu technologie ci wàllu nangam ak nangam ak nangam ba dawla abbasiya daanu ñan ñoo ci tegu al osmaniyuun mooy empire Othman nga xam ne ñoo ëpp luñ dirigé alamul islami bi samaniyatu qarn quruun dirigé nañ ko l'islam léegi seetal ma loolu ñoom ñëpp séparation de pouvoir mosu faa am gis nga ci dawla Othman ci axiru seen buur bi ñuy wax Abdul Hamid sultan Abdul Hamid nga xam ne moom la juif yi ñëwoon pour mu jox leen Palestine mu bañ ne leen bu ngeen ma joxoon suuf si ba mu fees ak or du ma leen jox ardu Palestine parce que ardu Palestine milkun lil muslimin looloo tax ñu daaneel nguur ga ñàkk nguur ga sultan Abdul Hamid bi muy kii fekk na boobu préparé nañu Moustapha Kamal Atatürk dégg nga ñu nekk ay franc-maçon lu ne ñooñu ñoo daaneel dawla islamia fi Turkiya gis nga foofa nag 1924 boobu fa la li ñuy tuddee laïcité ñëwee ci alamul islami dama lay defal historique bi 1924 ci lañ ne islam dootu fi atte amul benn réew ci addina bi boo xam ne may nañ la ngay appliquer charia waaw ñu koy def it waaw kon li ñuy wax ni laïcité bi France la jógee loolu wéeru ci non Europe la jógee effectivement loolu lu am la waaye ñun dañoo jël médicament boo xam ne feebar ba leen daluñu xam nga laïcité dafa ñëwoon pour tontu ay question parce que boobu église bi dafa coaliser ak buur bi parce que France boobu royaume la woon léegi nitu diine yi ci église bi lépp loo xam ne buur yi ñu ngi koy def ci jaay doole ñu ne leen diine jee ko santaane soo bëggee fippu ñu ne la nangul dogalu yàllaa kii noonu comme ni ngay gisee nii rek yenn kilifa diine yi nga xam ne état rek la ñuy àndal loolu dafa yàgg am na kilifa diine yoo xam ne nguur gu ñëw la ñuy àndal boo waxee ñu ne la yàllaa ko fi teg buur kenn du xeex ak moom léegi yu mel noonu dafa nekkoon ci église bi jamono jooju ñi nga xam ne ñooy xarakatu islami ban taxawaay lay am. non boobu xaraka islami yu juddoogu lii ma lay wax Europe la maanaam bi nga xamee ne la révolution française li xeex lii moo ko taxoon a jóg nga xam ne kilifa diine yi ak noble yi ak buur yi ñoo yor nguur gi askan wi di dee askan bul fàtte ne révolution française bi dañoo dem ba nga xam ne dañoo ixtikaar li ñuy tuddee bele bi jigéen ñi ñoo organiser marche jëm palais bu Versailles boobu nga xam ne fa la Marie Antoinette nekkoon loolu moo déclenché révolution française bi léegi ñoom ñu xeex diine bi ñu daanelee nguur yooyu ñu ne nag diine dañuy tënk ci jamono jooju ci la ñoom Karl Marx ñëw ne ad diinu ufyinu shaab mooy la religion et l'opinion du peuple c'est-à-dire diine ji ñu xam ñoom ñoo xam ne bu ñu lay toroxal dañ naan la muñal
diine joo xam ne résistance amu ci ki jiite lu mu def ñu ne yàlla la neex léegi ñoom Karl Marx ne lii bu dee diine la day neloloo peuple léegi révolution française bi looloo ko kii ba li ci am ba ñu indi li ñuy tuddee république église bi foofu la diine tàqalikoo ak politique ci Europe ñu tuddee ko almaniya la dal li tubaab yi def nag ñoom fekk nekk préparé nañ Moustapha Kamal pour mu indiloo ci alamul islami bi waaw comprendre nga maanaam laïcité dañ ko jëggaani Europe indi ko ci alamul islami bi mooy Moustapha Kamal bi ñu ko indee Turquie li ci xew xam ngeen ko ci la ñàkkee xilaafa bi benneen bi mooy lépp loo xam ne maalim islamiya la mu xeex ko ci la tere ci biir Turquie ne kenn dootul bind ci làkk ci xuruf latini arabiya yi kenn dootuñ ci bind ba léegi turc ci làkku ci xarafu français yooyu moo anglais yi ñoo bokk nuñ koy bindee léegi bi loolu amee mu tere làkku arab parce que day tegtale l'islam wane ko Moustapha Kamal Atatürk ki tere ne kenn dootu fi xutba ci làkku arab c'est interdit kenn dootul nodd ci réew mi ci làkku arab kenn dootul muuru ci réew mi certainement luwaay xam nga luwaay yi garaaw na de beneen bi mooy kenn dootu fi ubbi daara lu dul da ngaa am autorisation boo ubbee daara buñ la jàppee dinañ la tëj fukki ati kaso mën nañ laa pendre ci Turquie lii ñuy wax miraas góor ñaar jigéen benn loolu amu fi ñëpp a yemale xam nga weddina alxuraan ak wa hakaza ilimaan bi amuñu droit di ñëw di sol ay xaftaan yu weex non loolu day wane kii bu ko fi defe kenn du sol fi ay koppateeg yooyu foofu nga daan gis ilimaan bu ñëw di xutba sol mbaxana kaboy parce que Moustapha Kamal lépp luy wane culture l'islam ak taaru l'islam da koo dindi noonu nag la ñu demee laïcité di am di continuer di am ci réew yi di am ci réew yi ba ni mu dajee alamul islami bi fépp tey illa man rahima rabbuka donc séparation de kii maanaam li ñuy tuddee laïcité diine ñu dindi ko ci politique ci doxal état Europe la juddoo ñu ñëw nag ci alamul islami bi ñu njëkkee ko appliqué Turquie googu nag fa la ñu xeexee l'islam politique léegi 4 ans après 1924 ci loolu amee 4 ans après muy 1928 ci la Hassan el-Banna créé les frères musulmans maanaam ni ñu xeexee l'islam ci wàllu politique génnee ko ci lépp ne bokkatul moom na yem ci jàkka ja rek ak di ñaan ak di wéy di jooy Hassan el-Banna créé les frères musulmans ne leen nag ni ngeen xaajee l'islam du dëgg l'islam globalité la ba beneen bi mu ne ida kanat al xilaafatu qad uzilat fa limaada la naamal ala iadatihi maanaam pour dajalewaat jullit yi ñu am benn force comme ni États-Unis d'Amérique amee Union européenne amee ñun ñu am Union islamique boo xam ne réewi l'islam yi loolu moo nekkoon objectif Hassan el-Banna loolu moo nekkoon ñoom nag bi Hassan el-Banna ñëwee théoriser waat l'islam indiwaat dégg na l'islam bi foofu ñun ñu commencé nag islam politique gis nga léegi mu dem ba nga xam ne léegi mu mujj nekk loo xam dañ ci diaboliser nit ñi te fekk loolu mooy doon cosaan politique ak l'islam kenn du leen teqale donc rappel ci historique bu gaaw noonu la yëf yi juddoo mais baat bi ñi nga xam ne tubaab yi ñoo koy wax wala ñoom les frères musulmans yi nga xam ne ñoom ñu ngi ci islam politique bi ñoom ñoo ko tuddee seen bopp wala ñeen ko tuddee dañ leen ko tuddee donc al islamu diinun shamil yashmalu al hayata kullaha diine l'islam dafa bàyyiwu dara qul inna salati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin wa nusuki wa mahyaaya mooy sama dund lépp dégg nga yàlla moo may wax nan lay dundee nan lay defee politique nan lay defee économie nan lay defee culture nan lay defee art nan lay defee social lépp maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid fa man ya'mal misqaala zarra lu toll ni zarra yàlla dana koy xisaab léegi nga ne dinaa dindi loxo yàlla ci yëf yi donc islam booy werante naan islam politique nangam ak nangam ku xamul moo koy wax mais loolu mooy li naturel loolu mooy l'islam li mu ñàkk def politique loolu exception la yu raar jamono ko indi rek te dañ koy jéggi delluwaat ci politique bi
mais gis nañu ñoom li comme ñu mel ni xarakati islam yi yëpp dañoo wax ni dañuy laaj nguur démocratiquement. maanaam du jël fetal duñ jël dañuy campagne ba kii. te ku mel ni Belladel waxoon na leen ko nee na leen tubaab yi démocratie bi ngeen di nekk. tubaab yi gëmuñu ko. seen bopp dong leen ko jëmale. waaw yéen képp ku ci dox ba jël nguur gi damay daan waat. mu mel ni wax jooju dafa mel ni dafa nekk dëgg. waaw ndax les frères musulmans ñu bëree ba li ñu xam dinañ campagne ba jël réew mi waaye après tamit dañuy daan waat. waaw lan moo waral. waaw xam nga l'islam comme li ma lay wax sumuliya la dafa matale. gis nga même les frères musulmans bi ñuy théoriser état ak seen jubluwaay ci état dañ lay wax ne état moyen la mais du xaaya. waaw wasilatun la xaaya. parce que am na loo xam ne tey soo ko bëggee jëmmal ci réew mi état dong nga ko mën. waaw maa ngi fàttaliku ku nekkoon si kàr nee na dafa njaaloo mu ngi bëgg a yàgg di jooy jooy yu métti am benn ustaas bu mag mu dem fa ne nañ ko dóor yari yoon ustaas bi ne ko ñun nag dañuy waaraate waaye nekkoon fi di dóoraate muy wër ustaas yi comme dem nga ne ko ñun moom parce que moom dafa tiit jàpp ne il faut buñ ko dóorul bàkkaar bi du ko wàcc léegi ñu ne ko Canaba seen dëkk ñun de dañuy dóor yari yoon sa waay takk dëgësam dem Canaba ba mu yeggee Canaba dëgg na di saraxu pour ñu dóor ko ñu ne ko yow dëkkoo ci dëkk bi duñ la fi dóoree ñu naxante moom ba mu génnaat dëkk ba ñibbi xam nga loolu moo lay wan ne état am na loo xam ne état dong nga ko mën dagg loxo sàcc te fi mu nekk ni bu sàccee dañu naan ilimaan ñëw kaay dagg loxo bi benn ilimaan sañu ko yooyu état moo ko mën forcé nit na ko tey nga joxe azak loolu état moo ko mën comprendre nga comme ni ma waxee déclarer guerre état moo ko mën nangam ak nangam loolu moo tax am na loo xam ne soo téewul état doo ko mën loolu tax ñu ne la ñoom dawla bi wasila la mais du xaaya. lu tax ñoom bu ñu demee ba téye réew mi lu tax ñuy daan. waaye xam nga nag kaay ma wax la benn affaire idéologie bi ñu gën a xeex ci àddina actuellement nga xam ne tubaab yi ni ñu ko xeexee wuñ ko benn idéologie ci àddina bi mooy idéologie les frères musulmans. waaw est-ce que tubaab yi dong xeex ndax Arabie Saoudite da ciy def. waaw dama lay wax rek non xam nga arabe yi bu la ci kenn nax mook suñu état yi ñoo yem. ñoom tubaab yi ñoo leen di jox ndigal rek buñ leen ne arrêté leen ñu arrêté buñ ne leen tëjal ñu tëj buñ ne rayal ñu rey buñ ne xeexal ñu xeex ñu bëri ci ñoom noonu la ñu fi mel ci ñoom mais tubaab yi bu ñu bëggoon tey démocratie am ci dëkku arabe yi dafay am mais ñoo ko bëggul yow nan la mën a comprendre Mohamed Morsi la fal Morsi démocratiquement moo ëpp li fal François Hollande dégg nga temps bi nga xamante ni Morsi mi ngi jiite réew mi ministre ci général bi nga xam ne moo ko coup d'état mu ngi jokkoo ak Amérique bis bu jot. mooy Sisi. ak Sisi. mais Sisi Morsi moom bokkoon na ñu doon ko défendre naan ko. non xam nga nit ku baax. xam nga nit ku baax. ndeysaan léeg-léeg day jàppee boppam comme nit ñi. xam nga bu fekkee général bi daa ñëw yow diine rek nga bëgg. bu ñëwee seet si leen di nga ne ko bisimilah kaa ñaan mu ne man damaa woor. bu lay seet si day ñëw jeudi doon ko sëñ bi café mu ne alhamdulilah ana saim dégg nga daal di créé ñun ci jëbi nga ne hada yaqumu layl mais si noonu la def sawaay am ñu ko doon moytandikuloo si am naa ko mel ni Cheikh Xarbaawi sax bokkoon na ci ñu doon ko mais Nour si xam nga lu mu wax indana rijal min zahab waaw indana rijal min zahab ndeke kooku dégg nga wën gu ñu përëm sax ko gën mu def ko li mu ko def mais da cee ànd ak Israël ànd ci ak Amérique ànd ci ak tubaab yi waaw est-ce que du loolu maanaam si Mohamed Morsi moom dafa parewul woon parce que moom xam nga moom plan B la woon waaw te moom boo xool ay doxalinam moom buggul sax jiite est-ce que ñàkk a pare moo tax tamit bi mu paree nu mu ta négocier ci dara radical lool ci mbir mi ba gàllankoor. non radicalul. waaw Morsi radicalul xam nga. yow imagine 1 an la diriger réew ma. 1 an yam fa nekkee mosul tëj nit. mais Barack Obama doon na ko wax pour mu ñëw négocier ñu négocier. non loolu xam nga lan lañ bëggoon. parce que boobu noonu mooy bi ñu ko téyee ba pare.
waaye léegi loolu xam nga daf as gor mënoo koo imposer parce que ñoom li ñuy def dañ lay xiifal ba nga xiif wala ñu tiital la ba sonal la ba nga sonal ñu ne la kaay négocier. mais boo jëlee comme cas Erdogan ñëpp xam na ni moom doonte ci frère musulman la bokk mais boo xool politique am dafa xaw a jege libéralisme boo xoolee moom affaire bi da koy xaw a njar tuuti mu mën a teewul tamit ay message am dox pourquoi ñoom mënu non bokkuñu ñoom ñaar expérience bi Turquie am ci état mais frère musulman yi amuñu ko mais Erdogan bi muy ñëw tamit Turquie fekk na fay coup d'état de lu mat ay 4 fois kii coup d'état fekkul gérer na ko mun gérer mën a gérer te ñee mënu ñëw déggoo la xam nga ñoom xam nga ñaata seen ñaata parti lañ tas seen juróomi parti parti Najmuddin Arbakan créé yëpp armée bi da koy tas dañuy dem ba jël assemblée bi armée bi nanguwaat ko ci ñoom maanaam juróomi coup d'état yoo xam ne armée def na leen ko loolu expérience la boo xamante ni Erdogan da ko jëlaale comprendre nga. est-ce que Erdogan daan nangu lu ñeen nangu. déedéet expérience mooy jur loolu. léegi frère musulman yi ñaata yoon lañ jël nguur gi. fan noonu. Égypte. Égypte ak benn yoon la. benn yoon la waaw. ñeneen nag ñoom Turquie ñoom Najmuddin Erbakan dañuy gagné 5 fois. gars yi nangu ko. xam nga du benn. góor gi ci loolu la xeex saa yu gagné ñu nangu. saa yu créé parti ñu tas mooy Najmuddin mooy sëriñu Erdogan. ba ni mu génn àddina. ba ni mu màggat génn àddina. foofu la nag. Erdogan créé Hizbul Adala wa Tanmiya daal di jël réew mi gis nga siyaasa ay muhawalaat la al muhim an tabqa al fikra gis nga fikra bi idéologie bi fekk mu ngi des sa combat perte loo ko waaw fekk idéologie bi mu ngi des sa combat perte loo ko waaw la Omarul Makhtar waxoon italien biñ koy rey ne leen yow yéen ñi may pendre sa takunu xayaati atwal min xayaatikum yéen a may rey mais maa leen di gën a gudd fan ne leen tiituma nag bu ngeen ma reyee sa yaati l ajyal wa tuxaaribukum jiilan baada jiil moom xamoon na ne fikra bi des na kenn mënu ko gañe effectivement ana italien yi génn nañu léegi bu ñu la laajee ne la kan moo rey Omarul Mokhtar xamoo ko kan moo ko atte xamoo ko ban général la ko jàppoon xamoo ko ñoom ñëpp fi masbalati taarix nasiyahumu taarix lakin Omarul Mokhtar même ñi nga xam ne duñu ay arab même ñi nga xam ne doonuñu ay arab ñoom xam nañu tey Omarul Mokhtar mooy li ñuy tuddee ki ñuy tuddee la lion des déserts batalu Sahara asadu Sahara loolu kon film la boo xam ne tubaab yi ñoo ko joué wane taxawaayam ak njàmbaaram kon li mu waxoon yëpp dëgg la léeg-léeg mën nga dem gagner pouvoir ñu nangu ko waaye da ngay continuer waat xeex parce que affaire bi lu mu yàgg-yàgg da ngay jot waaw léegi beneen bi si topp noo may mën a comparer lu mel ni frère musulman ak état bi nga xam mooy mel ni ko mel ni ayatollah imam Khomeini waaw xam ne moom xeex na moom tamit ba jot nguur waaye bi mu jotee nguur ba léegi mu ngi koy téye bokk na ci état islamique yi gën a yàgg actuellement fii nga xam waaw ba yemu ci actuellement ñu ngi créé yeneen branche boo demee Israël menace bi gën a rëy ci côté am bokk na ci Hezbollah te ñoom ci seen ñoo nekk seen ginnaaw ba ci xoos yoona yi ñoom tamit ñoo nekk seen ginnaaw boo xoolee sax Arabie Saoudite jotoon na fee laalante ak ñoom ba ñu bëree bëri ni Arabie Saoudite da koy massacré teewul ñu ngi taxaw di samp tey lu tax ñuy réussir loo xam ne réussir agum ko waaw yaa ngi wax sur le plan militaire mën nga wax ne ñoo ñëpp li ñu am ci moyen li ñu am ci doole ñu bare bari tey ci mouvement islamique yi askanoo ci école sunnite bi amuñu ko mais boo koy jàngat xëy na contexte yi du benn xëy na personnalité yi du benn xëy na stratégie yi du benn mais tey boo xoolee démb da ngay xam ne xeex yu ci bari aussi question de principe da ciy dàqu léegi parce que tey boo xoolee Hizbullah maanaam chaabiya bi mu amoon fi l aalami al islami wa fi aalami al arab wa fi duwali al arabiya
tataraaja parce que loolu xeexu Syrie bi ak ñun soutenir Bachar el Assad Bachar rey peuple am nga xam ne kooku la mu rey ci syriens yi asaka ja sax Israël rey ko ci palestiniens yi nga soutenir kooku donc fi ñu toll nii mais est-ce que du Bachar tamit dañ ko bëggoon def ni ndax Mohamed Morsi dag mu lànk déedéet mais Bachar dafa rey ay frères musulmans laa la wax da leen a rey comprendre nga léegi boo xoolee tey diggante Irak bi Saddam Hussein daanoo mais Irak dafa jaxasoo torop ba léegi da ngay dem ba nga xam ne mais da nga naan mais final xeex yi lan mooy xeex bi ana l'islam ci biir xeex bi parce que ku nekk tey yaa ngi bëgg a taxawal sa position idéologie bi nga gëm moom ngay bëgg a samp même bu laajee nga sacrifier beneen école bi tuur seen deret yow soo nekk si na nga ko def donc actuellement jàngat situation yi foofu mu toll deretu jullit yi dafa bari loo xam ne jullitu ko tuur dafa tuuru diggante Irak diggante Syrie diggante Liban diggante Yaman foofu du tubaab yi ñoo ko tuur mais jullit yi ci seen biir la entre sunna ak chia moo tax foofu yal nañu yàlla jéggal dimbale ñu mais am na ci loo xam ne neexut a jàngat waaw parce que boo xoolee Souleymane yi Qasim Souleymane yi biñ ko faatee waaw ñu bëree bëri ci Syriens yi dañ doon fecc parce que lim leen dafa tax ñu bëri ci Irakiens yi dañ doon fecc parce que lim leen dafa tax mais lan moo tax maanaam en tant que musulman ñëpp xam ne musulman yi seen première noon bokk na ci Amérique waaw mu am koo xam ne day nekk noonu Amérique képp ku ci doon nekk noonu Amérique am nga jullit boo xam tamit sa noon nga loolu na mën a nekkee maanaam tey par exemple sunnit yi seen premier maanaam bu dee chiites yi mooy chiites yi seen première noon bokk na ci arab ki Amérique nga jël ku mel ni frères musulmans yi seen première noon bokk na ci Amérique te ñooñu ñooy xaritu Arabie Saoudite waaw mais xam nga politique la ñuy wax politique gis nga tey événement yu bare bari boo koy jàngat di ko xóotal yow da ngay mujj sax da ngay mujj taxaw parce que yu bare bari doo ko da ngay gis maanaam contradiction yi dafa bari dafa bare bari ba da ngay mujj da ngay daal da ngay xam ne doomu aadama daal dafa matt di ndekete nit ki lu mu rëy ci sa bët léeg-léeg mu teg acte yoo xam ne yow da nga naan mais kii acte bi mu teg ak acte bi yéeféer bi teg lan mooy différence bi doo comprendre dégg nga parce que man xam nga lan laa mënu comprendre ci àddina jullit buy rey jullit man loolu mënu ma ko comprendre parce que dama gis ay jullit yoo xam ne ay sunnit lañu ñu leen rey ay chiite lañu dégg nga Iran dooleel leen ma gis ñoo xamante ni nii ay chiite lañ ay jullit rey leen di askanoo ci sunna man loolu mënu ma ko comprendre sama àddina man yooyu deret moom boo ko xasee tur rek man damay taxaw ci yow say mbir moom damay mujj taxaw parce que bu dee rey rek ki ñu ko séntu woon muy rey mais mooy tubaab bi mooy kii wala sax yéeféer bi mooy rey ay jullit mais tey ci seen zone boobu li jullit di def jullit kuy wax jullit la mais tubaab bi sax rey ñu ko xam naa kon dañuy del ci fii ci Sénégal waaw bismillah même Sénégal li ñu xamoon Sénégal nekkoon na dëkk boo xam ne bi fii l'islam dugg maanaam l'islam su mu liyee tamit lañ xamoon ci Sénégal waaw si suñu mag ñi te dañoo gis ba si yàgg ku mel ne ñoom Thierno Souleymane Baal ak yooyu ñooñu loolu lañ gëmoon dañoo gëm ne état ak diine ñoo ànd lan mooy indi rupture boobu noonu mooy tubaab bi moo ko fi indi colonialiste bi mu ñëwee bi nga xamee ne mag ñi xam nañ ne tubaab bi dañuy ëpp doole xam nga Afrique depuis almourabitoun Abdoulaye Ben Yassine nga xam ne moo sos lu bëri ci ay état ay mamalik islamique fii Ifriqiya depuis booba Europe dañu commencé di leen bàyyi xel surtout nag sur le plan économie bi nga xamee ne Kanka Moussa nga xam ne mooy agna rajulin fi taarix bul ko fàtte Kanka Moussa bu Mali waaw bu Mali bi muy dem Makka ci yóbbu or bu bari boobu noonu mu nga xam ne prix or ci àddina bi yëpp a daanu am na ñu ne loolu ci la tubaab bi ne waaw alal ji fu mu nekk kii il faut ñu seeti ko dégg nga commencé di xool nan la ñuy duggee ci réew yi di ñëw di seet ci koom-koom bi mais bi ñu ñëw sur le plan militaire amul woon rapport de force yow jaasi nga yor këla yor makk doom nan ngay xeex ak moom
léegi mag ñu baax ñi bi ñu demee ba xam ne léegi rapport de force amul te ñii bu ñu jaayanteeg ñoom doole dañuy faagaagal l'islam ci lañ retiré wu dem ci seen daara yi époque boobu noonu man nga wax ne bi Maba Jaxu Ba daanoo ci la kilifa diine gëj a yittewoo pouvoir loolu ñi ci mujj mooy Cheikh El Hadj Omarul Fouti ak Maba Jaxu Ba dégg nga mais ñeneen ñi ñëw seen gannaaw kenn waxul ne damay jiite royaume wala buur laa wala damay atte ci l'islam ñoom li ñuy def yor seen daara di jàngale di yar fexe ba xelaat bi ne fi bañ a fay xëy na jamono dina ñëw changement dina am loolu jamono jooju ci la ñoom Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul Seydi Hadj Malick Maam Alaaji Abdoulaye Niass ak sëñ Canaba mag ñu baax ñooñu noonu sëñ ki topp ci kii Maam Taal ak ñooñu noonu moo jamono teg Seydi Hadj Malick waaw mu ngi noonu waaw ñoom ci époque boobu lañ kii donte ne nag mag ci seen dëkk yi daan nañ fexe ba lu wuteeg l'islam du fa am comme tey boo demee Canaba def naa ba léegi ñu ngi appliquer l'islam waaw effectivement ñu ngi appliquer l'islam rek l'islam ne Canaba ba léegi l'islam a fay daw xam nga li nga xam ne état doo nga ko mën moom lañ defut parce que ñoom mënuñu ko mais lu dul loolu ña nga fa ba léegi Touba fii ni dégg naa Gédé Bousso dañuy appliquer charia comme Canaba même boo demee Saalum ñun suñu dëkk yooyu noonu am na dëkk yoo xamante ne nii mais waxuma la sax kii mais boo yoroon ndënd sax ba jub dëkk ba da ngay arrêté parce que dëkk bi doo dégg lu ne kundum lu yëngu rek daara la maanaam ñag nañ ko ba atmosphère bi dañuy appliquer charia mu nekk aada ci ñoom nekk culture ci ñoom te duñ ko yëg noonu lañ doon doxalee mais nag jamono dafa soppeeku époque boobu noonu dafa jeex léegi nit ñi commencé waat di dekkiwaat di duggaat ci politique di jëlaat seeni àq sëñ daara dootu fi nekk di ñaan rek ku am soxla ñëw mu ñaanal ma jël nguur gi nga tëflil mu dem loolu dafa commencé xewi léegi mais bu ñu xoolee xarakati islam yi nekk Sénégal benn mouvement lañ ci gis mu dëggal boppam mooy mosa si diine yi ñoom dañoo dëggal seen bopp maanaam si affaire bi da ngay xam ne ñii li ñu nekk dañ koo gëm te pare nañ pour dox ci maanaam nekkuñ ñoo xam ay altopp la ñuy def di taf fi yëngal nii lu tax ñeneen ñi defuñu comme ñooñu wala am na ñeneen maa ko xamul waaw man de loolu nga wax moom man placé naa pour wax ci parce que man bu may dugg ci politique di ci am conscience politique Moustarchidine ñoo ko def ci man waaw loolu moom maa ngi ciy gërëm bu baax di ci sant sëñ Moustapha Sy man 93 laa njëkk a wote ci sama àddina dégg nga ñoo ma jàngal nu ñuy wotee ma woteel Ablaye Wade parce que boobu ñun li ñu bëggoon rek mooy Abdou Diouf daanu mooy élection yooyu ñu rayé woon maître Babacar Seye waaw après élection yooyu def naa ci lañ ko rey donc ñun engagement politique Moustarchidine ñoo ñu ko jàngal waaw ñooñu yëgloon ne dañoo war a politique dañoo war a dugg xeex ci réew mi dégg nga li nga xamante ne maa ngi ci sant yàlla ñi ñu jàppoon ci Moustarchidine le 16 février boobu coow loolu amoon man maa leen daan yóbbul añ man maa daan dem dig di leen yóbbul seen lekk donc man dama dund époque boobu noonu xam ko moo tax bi ñu commencé di jàpp waa Pastef fi ndeysaan di leen rëbb di leen jàpp di dugi di yóbbu fu nekk ñu jàpp yóbbu ma ne la cetët a taarix yu'idu nafsahu a taarix yu'idu nafsahu booy ma ne leen non man vraiment lii daf may jox 94 la may jox nga xam ne Moustarchidine fu ne ci addina bi ci réew mi ñu leen di duy di yóbbu di sànni ci kaso yi fees dal ak i Moustarchidine boobu Djibo Ka moo nekkoon ministre de l'intérieur ñu interdit daayira Moustarchidine ci réew mi yëpp moom dafa naan tasoon na ko sax de waxoon na day tas mais léegi anamu moom daayira bi tas na wala tasul moom lay wax waaw daayira ma ngi dox de waaw mu ngi noonu man dégg naa ko réew mi liñ fi mës a tas lépp daa mujj koon daa gën a waaw léegi ki faatu yàlla na ko yàlla yërëm mais tey boo léegi da ngay dégg rek événement Moustarchidine mais koo laajoon ban ministre fi nekkoon sax xamuñu ko waaw moom kon yow jàpp nga ni fii nga xam ne mooy mouvement islamique li leen wax non c'est-à-dire que maanaam tey ci wàllu diine ji sëñ Moustapha sur le plan politique man constance bi mu ci am daf ma yéem 93 man laa commencé di yeewu ci politique te loolu moom moo ko def ci ñun mais boobu ba léegi constance bi musul dañ seetlu nga affaire boobu
nguur gu fi ñëw même position lay am loolu nga d'accord ak moom wala nga bañ a d'accord ak moom loolu ku xool loolu ngay gis waaw yow position boobu d'accord nga ci boobu rek laa d'accord parce que man xam nga man sëñ bi man xeexu principe laa gëm xeexu principe laa gëm parce que bi sëñ Moustapha di wax ne Sonko je l'aime beaucoup ma ne ko parce que dafa gis boppam ci Sonko maanaam dafa gis Sonko da koy fàttali njàmbaaram da koy fàttali fitam moo tax da koy bëgg comprendre nga donc conscience boobu mu am ba tey li mu am ko am taxawaay bi mu am ci politique moom bi muy xeex di jël risque yooyu sëriñ su bëri dañu dem ànd ak nguur gi am ay privilège daal di noppi moom mu taxaw fa mu taxaw parce que man parce que politicien li gën a jafe gën a raar ci ñoom mooy am conscience sax ak sabat ala al mabda nga xamante ni say principe say gëm-gëm doo ko waxaale am naa oustaz li ñu bëggoon waxtaan lépp xam naa du ci xaj xam naa am na benn question bu ma la bëggoon laaj maanaam damay gis léegi oustaz yi bëri di am ay brassard yu ñuy takk dama gis ni ñoom kii affaire yi waaw dama gis ni ñoom day aaya takk lamp yaa ngi may fàttali de fan yi dañoo am kilifa ak diine gu rëy gu ñu dem siyaare ji man ak sëñ Mbacke Alaaji Mbacke ndeysaan mais kilifa gi suñu nijaay la suñu woy jur la quoi mais daf maa yab quoi mu ne ma waaw sëñ bi yow da ngaa takkub lama ma ne ko comme lam la kon teema koo teg mu ne déet ab Pastef kat ak Pastef moom kenn du ko teg donc loolu la daal man kii bi maanaam lii nii comme damay wax toujours ne nit ñi du ñu xam valeur u lii lu dul dañoo nekk Europe man Europe laa ko takkee wax dëgg yàlla parce que sénégalais yi nga xam ne diaspora bi bu ñuy dox ba gis la nga takk lii maanaam fierté bi ñuy àndal ak gëm-gëm bi ñuy àndal doo mën a xam sax nu mu toll maanaam lii valeur bi fële nga koy xamee bitim réew donc wala ngay voyage dem ba ci benn aéroport wallahi bëri na ñoo xam ne bu ñu gisee nga takk kii bi rek dañuy daw ñëw macha allah waaw pour wan la ne ñoom injustice bi nga xam ne teg nañ ko Sonko da leen naqari waaw bon léegi nag lii man si ñu xeex la rek laa ko def ma gis rek xam ne maa ngi ci combat bi injustice bi fi nekk dama koy xeex waaw parce que lii mooy wane ne Sonko dañ ko tooñ Sonko dañ ko jaay doole lii mooy wane ne 2000 détenus politiques yi liñ leen def naqari na ma maanaam si ñu ñaxtu la comme benn écharpe booy takk ci sa bopp nga xam ne mooy drapeau Palestine nangam ak nangam ku la gis xam ne cause bi li ñu def Palestine yi naqari na la léegi lii loolu lay tekki ci man gis nga lii nii wallahi al azim daal manifestation tout le temps la wallahi al azim de feebar naa nekk hôpital ba ñu bëri foog ne damay faatu mais dama ne leen lii da ngeen koy bàyyi sama loxo ma faatuwaale ak moom su ma dee yàlla xam ne ci cause bu noble bi ci laa faatu wallahi al azim donc ay lamag yooyu du loolu affaire bi du loolu maanaam wane ne man lii neexu ma waaw comme ne Ablaye Wade doon wax nag ku ci amati lu la naqari takkal morceau bracelet kii morceau yu xonq kii nee na moom du gis lu xonq kii fi nekk du loolu la wax nee na moom du gis lu xonq loolu la waxoon lii yëpp lu xonq la dégg nga ñun yii yëpp dañ koy wan ne lii ngay def teg jaay nii neexuñu te dañ leen war a libéré jigéen ñi libéré ndaw ñi ñëpp tëj nañ leen tëj nañ màggat ñi tëj nañ paa yi tëj nañ góor ñi tëj nañ jigéen ñi tëj nañ écrivain yi tëj nañ penseurs yi amul benn comme bàyyi ci réew mi lu dul tëj nañ leen tëj ñu leen de mais ñooñu la njëkkat ñoo xam nga oustaz imam Alioune Badara Ndao kañ moo ubbi bunt bi kooku liñ ko def ci àddina mu doon ko tooñ moom gis nga kooku yal nañu yàlla jéggal man aada li waliyan faqad aazantuhu bil harb moo tax Macky Sall na def lépp lu mu mën ci àddinaam mu jéggalu imam Alioune Badara Ndao na dem ci bàmmeelam jéggalu ko na dem jéggalu ji njabootam lépp lu mu mën a def pour ñooñu seen xol sedd tuuti na ko def wallahi bakkanu Alioune Ndao bii nii du neen
lu mu yàgg xisaab bi dina ñëw fii ci àddina qabla al axira li maam Abdou waxoon bi ñu faatee maître Babacar Seye mu ne ñu ko faat dinañ ko gis àddina gis ko àllaaxira man loolu lay wax ci imam Alioune Badara Ndao xaw ma lu ko faat xaw ma ku ko faat xaw ma lan moo dem ci yaramam ba mu jëlee sa feebar moom nee na bi ñu ko dencee ci prison bi dañ doon pomper foofu loo xam ne weñ yëpp dañ doon faatu nga wane ne moom wane na ne li ko dal ci prison ba la ko jëlee lan lañ ko fa def képp ko ci sa loxo takk wallahi di nga ko gis àddina di nga ko gis àllaaxira macha allah waaw mais yat bi lu waral yat bi waaw yet wi de dañ koo nandal waaw xam naa ne sama kan bi moom alaaj Mamor Mbeng moom bu ko gisee dina yéeme Mamor sa cana ba alaaj Mamor Mbeng bu gisee sama kan bi moom dina yéeme waa kan bi daal Dramé la sant waaw kan bi daal Dramé la sant xam nga tamit Sénégal léeg-léeg dañoo mën a tooñ daal dañuy tooñ ñu jaay doole quoi dégg nga bëgg a saaxi nit ñi quoi dégg nga bëgg la fitnaal kon yet bi daa am ay sirru bu nekk ci biir non waaye yet bi xam nga yetu ndono la quoi xam nga yetu ndono la xam nga kii Sénégal kilifa diine yi ku nekk da nga yor say bagage waaw yaa ngi dégg te ñun xam nga alxuraan mooy suñ bagage waaw yet bi daal nee nañ dañ koo nàndal yetu ndono la waaw yet bi nag yet wu garaaw macha allah waaw yan kàddu ngay tëjee di ñaan population bi yëpp nañ dem jëli seen i carte nañ dem jëli seen i carte waajal wote yi ñu dem wote ci jàmm ñaan yàlla mu indi naataange ak jàmm ci réew mi yàlla xettali réew mi xettali waa Sénégal loolu daal lay ñaan yàlla subhanahu wa taala élection yi campagne bi defe naa léegi mu tàmbali waaw léegi ñu tàmbali ko ak jàmm ñaan yàlla mu suturaal ñu ñaan yàlla ki gën ci Sénégal yàlla jox ko Sénégal amin yaa rabbi waaw loolu de listixaara la moom listixaara la waaye sénégalais yi moom ñu ëpp ci ñoom dañoo jàpp ne ki fi gën mooy Bassirou Diomaye waaw parce que Bachir mooy Sonko mooy Bachir waaw ñu ngi ñaan yàlla yal na yàlla xettali waa réew mi yëpp daal am naa mbégte lool bokk ngeen jotaay bi di leen sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah woy leen di abonné suñu chaîne bii di Al Zahra TV ngir ngeen di